quelle que soit décision bi ma jël nag damay ñaan ñëpp nangu ko ñëpp takk seen ndigg nangu li ñu décidé ba pare soobu ci liggéey bi quel que soit ku ñu tànn ak ku ñu tànnut ndax projet Pastef bi du projet individuel bu dee man maa mën a renoncer à tout pour projet bi jiital projet bi ba man mu jaral man ma bañ a féetale sam bopp ca kanam bañ a def li tubaab di wax égoïsme mooy man rek ba tax mu ñoo xañ candidat kon gisuma keneen ku war a xalaate neneen ak ko munti doon ñun projet bi lañu wax bu tànn jotee dinaa tànn ci anam koo xam ne lenn rek mooy doon sama yitte mooy projet bi xawma ci xarit xawma ci mbokk xawma ci leneen projet bi rek ndax li ñuy sacrifier ci àdduna projet bi moo tax ñu sacrifier te projet bu weesuwul njëriñu sénégalais yi nger jeex ci réew mi sàcc alal réew mi jeex fi alal réew mi ñuy tay leen bitim réew di jël di yóbbu jeex fi ñu moomaat suñu bopp séddale bi ñu def ko ci nu gën a mandoo ba kenn ku nekk jot wàllam ci réew mi projet bu weesul loolu projet souveraineté la avant tout c'est un projet souverainiste doog a nekk un projet panafricain ñu assumé ko kon jëmm yi amul solo de bu ci kenn jàpp ni à commencer par man mi toll nga ci foo xam ni bu dul yow rek neen la foo xalaatee noonu rek bokko ci projet bi donc buñ ci tollee ba ma ne nii laa ko xalaatee ba joxe samay orientation képp ku bokk ci Pastef képp kuy allié képp koo xam ne gis nga sa bopp ci projet bi nangul ni noonu la nga takk sa ndigg ñu jublu ci liggéey bi ndax bu ñu booloo manko rek ñi xajuñ ci ñooma bosu élection bi bu ñu booloo manko ak candidat bu munti doon ma ngemb ko man parti bi ak allié yépp ànd ci bosu élection bi du ma ne 18h waaye midi élection bi jeex bu soobee yàlla loolu nag dafa laaj kenn ku ne fàtte sa bopp ndam rek ndax bu ñu demee ba yàlla teg réew mi suñu loxo ba sénégalais wóoruñu ba dénkuñu képp koo xam ne liggéey rek moo la tax a jóg xam nga ci sa place ndax état ku xam ni mu toll ak li ci nekk ci responsabilité président premier ministre ministre d'état ministre délégué ministre simple ministre délégué directeur général chef d'agence ambassadeur xam nga lan ak lan ak lan képp koo xam ne am nga compétence te liggéey rek tax la jóg bu ñu yàlla dénkoon réew mi te nga bokkoon ci projet bi di ci liggéey daañ la dénk ne la demal liggéey xool la nag boo liggéeyee te jaaral ko ci yoon ñu ne la jaajëf jox la promotion waaye képp koo xam ne safaan bee ko tax woon a jóg foog ni la woon mën naa continuer dama fiy nekkal sama poche